son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ministre de l'éducation Moustapha Mbamba Guirassy ak premier ministre président Ousmane Sonko pour jotaay bi ñu bëgg am ak sëriñ daara yi may bañ rek ñu am déception wala ñu am échec ci loolu ndax dafa am ñu fi jiitu woon nañ doon saytoo daara yi ak nañ ko doon doxalee dafay bokkut ak li avancé loo daara ndax Sénégal dañoo tàmm bu ñu liggéey ci benn mbir dañuy seet ñi ci kaw rek ñi xam seen bureau yi lañ toog wala am nañ bu gudd wala sant ñu jël leen dajeeg ñoom waxtaan ak ñoom tasaaro dem daara problème am mooy ña nekk ca daara yi di jàngale ka nekk ci digg àll ba nga xam ne jotuwut ci ministre jotuwut ci président te ma nga jéem a bay boo xoolee ñi nekk ci mbedd mi di yalwaan yaa ngi dégg ñi ci ëpp boo xoolee mooy oustaz sëriñ daara yi nga xam si dañoo néew doole ñoo leen yore yaa ngi dégg kon maa ngi ñaan bu ñu bëggee waxtaan ak sëriñ daara yi nañ ko yaatal bañ ko yàkkamti